Salam alaikum suñu mbokk yi di ñi sétane di leen xamal rek ni yeen ngi suivre sen émission entretien avec événement bu xamni xewon na fi ci ay jamono lu xamni taxon na sénégal yu bari joy taxon na kër yu bari am na xar taxon na tay ñi ñak ñu bari tay moy lan batola jola Il était un acteur ci bir bateau bi kenn ko xamné tay il était plongeur dans le bateau ko xamné fekké né lepp lu xaw ci bir bateau bi mission entretien avec ak suñu invité waaw yamar man ma ngi tudd Birama Diop nek domou sénégalais deuk sénégal xam nga sama jeunesse yépp ma défé ko ci armée ci corps bu ñuy wax marine nationale kon nak mbokk yi ñoko déggëndo ci corps bu ñuy tuddé marine nationale mais aspirama mën na xam kañ nga dugg bir ci corps bobu corps bobu ma ngi ci dugg 1984 après bi ma défé sama formation Dakar Bango après ci lañ ma affecté marine nationale ma nek marine nationale def sama formation maritime muy centre d'instruction navale bima paré sama formation maritime après cela def ay tests pour nek commando marin ci commando marin bobu ci la defat ay tests pour nek plongeur un plongeur kon nak mbok yi ñoko déggëndo ba légui rek mu nek lu am solo kon as plongeur lan moy liguey plongeur au juste bon liguey plongeur ndax buñ né liguey buñ né plongeur rek sa xel day nek ci geej lepp lo bateau lepp lu nek ci souf muy hélice muy crépini muy zangi lepp plongeur mo yoré entretien bi ak lepp lu wad ci bir geej plongeur mom mo koy set kon nak plongeur amna solo lol tay nak lu taxa jog émission bi moy mbir mo xamni ciow la bari won lol un drame je dirais pas national mais international parce que ci lolou ñu bari ñak nañ ci sen bakkan ndax bëss bobu kenn du ko faté li may wax dan la lay faté li yamar yaag may faté lo xamné duma ci bëgg di wax sax ndax bes bobu goudi gogou metti won na metti way bo xamne ken munu lo wax fu mu tollu kon nak mbok yi moy batola jola kon duñu def rek ludul di ñaanal
ñoño xamni dem nañ ci batalo jola yalla yok sen leer je dirais c'est une question bu xamni bu toucher bepp doomu adama la avec plus de 3000 morts jëm ji tok nak nekkon kenn ko xamni ci bëss bobo néna ci bir bato la jola amono ci cër bu reuy mu féké lepp tay muy wax lo xamné au Sénégal la presse internationale ñu bari do lañ koy interview mais il voulait jamais parler de ça mais tay ji fi ci bir Espagne rawatna Saragossa il va ouvrir son cœur pour clarifier après des années clarifier lu bari ci drame bobu mo xamné il est temps aujourd'hui mu wax tay les responsabilités mu wax tay nan la goudi gogou démé mu wax tay lu baré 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 kon nak ñu ko ci gëreum bu baaxa baaxa baax robina kangena tina robina tina alang subatel asbirama tay ji mbir momo nan la démé o yamar tay la nexanatali ndax duma jog rek dem ci goudi gogou avant batou bi di dem amone ben xalé bu déwon bu daanu won ci geejgi dé commandant bi woma ne ma birama manako wa munama dafa am kenn ku daanu dé manako ha munama wa ma dem dug ci bir bateau bi sol sama équipement plongeur ñew di sét xalé bi wacc ci bir ndox bi di sét xalé bi fekk bateau baay nga don waja dem commandant bi ne ma boko sété quelques minutes fekké gissoko nga dem dina wo les sapeurs pompiers ma sét quelques minutes commandant bi ne ma na yégat sila yek affaire bi metti ma mu dugg ci bateau ndax doomu jambour bobu de lap ñu dem ci bir bateau bi dem biñu démé normal amone ben orchestre bu fa nekkon gaay di teug orchestre bi defé na samor jamora le tudon ñu nekk fa bateau bi mu démé ba caravane wacc ni ñi dugg genn accident bi dal mi ngi ñew à 22h30 ma ngi nekkon sama bir nek mu am ben quartier met bu ñuy wax quartier met Mbaye Fall yal nako yalla yeureum mu ñew daw feug sama buntu manako lan la mu ne bateau bi deung na fi may waxe bateau bi deung na ak bateau bi numu koppo ben la la ilaha illallah bi man dal bu bare ba bari 2 la ko deg wala 3 fois epp ko la ilaha illallah la ilaha illallah rek bateau bi keppuna bateau bi keppuna nit ñi nek ci bir yu xoy yu bari guddina mi ngi taw nit ñi di yuxu ñu nekkon ci bi bateau bi keppo ñu nekkon ci bir ndox mi waron nañu mat ay 100 wala 200 personnes yu nekkon ci alentouru bateau bi ñu nek fa rado bombard yi moy amna ay genre embarcation pneumatique yo xamne bu bateau bi keppo boko day ubeku te bu ubeku nit ñi mën nañ ci dugg rado bombard bo laar dañ ko tak dañu tak rado yi ba nga xamne kenn mënu ci dugg man ma doon bëgg ubi ay rado pour jox ay nit pour ñu nek ci mais rado bo laar ñu ko tak ak boom ken amul ben access ci rado bombard yi ñu nek fa nit ñi di yuxu di dé par ñaar nga dégg ma ngi dé jeun yaang may lek xam nga bo tité lu nek ngay wax balen yaang may lek requin yaang may lek lolou yëpp amu fa won mais da ngay tit ngay téyé nit gis ko muy yuxu di yuxu ba sédd sa kanam nit ñi di yuxu di dé par ben yow yaangi yaakar ni secours dina am toujours ma ngi xol ci asaman si nan secours dina am nit ñi di dé par ben nit ñi di dé par ñaar nit ñi di dé par ñet be ñuy dem rek di dem nit ñi di dé ba ñun tamit ñi ngi dem xamuñu fuñu jëm ñi ngi fey andat sama groupe ñi ngi fey di fey jek rek ay 5h du matin ñu gis ben pirogue 2h 22h30 ba 5h du matin ci lañ sogu gis ben pirogue
pirogue bi ay wa ay getndarien lañu won wa getndar lañu xam nga ñu dégg ay yuxu ñuy yuxu di yuxu ñom tamit xam nga bir geej ci diggu geej nga dégg ay yuxu africain nga sa xel lu nek lay xalat ñuy dem di dem jek jek gis ay bagage ak ay nit ci la kenn ci getndarien né eh kon dafa am gal gu toj ñoo doon yuxu après ci lañu ñu def demi tour ñew jël suñu buñu jëlsé ñu commencé di jël nit ñu déñ ak man sama groupe ñuy jël nit ñu déñ di jël di duggal ci gal gi jék jék rek gissat benen groupe de personnes bo xamné ñi ngi won ci kanam légui dañu mujjë jëlat néw yi sanni wat néw yi ci biir geej gi ba paré mu am ben lima ci limay metti lumay lo xamne duma ko fatte mukk mu am ben ku jigen ku don nampal domam teye dom ci ni ning ko teye di nampal dom ci far mu dewale bi muy de dafa najale dom ci man bima len di jema séparer mu am ben jewu mew bu dal sama kanam lolou moy lo xamne ba legui munuma gis jigen bu am dom diko nampal ñu dem biñu jëlé ñooñu ñu gis ben lampe rouge ci kanam mané borom gal gi manako les lampe rouge balé gal la munema ah manako waaw manako dañu dem ci gal gogou biñu démé ci gal gogou yalla sutural ñu muy garu Maritalia Sénégal garu Maritalia bi buñu ñëwé ba tim ko ñom ñi ngi doon nap biñu ñëwé ba tim ko ñu neelen ñu neñu lan la ñu neelen manelen jola mo daanu ñepp dé nañ après ñom ñu wax sen capitaine bi yek ci kaw wax ñu sanni ñu boom ñom yégal ñu ci gal gi biñu yégalé ci gal gi ñom ñepp jaxlé manelen légui man dama bëgg ngén mayma ma woté marine nationale ñu né ma xara nañu wo armateur bi muy Ali Ndiaye Maritalia ñu woko après Ali Ndiaye wuyu bimu wuyo ma wax ak mom manako dama bëggoon nga won ma marine nationale munama lan la manako jola mo kepp ñepp dé nañu ma tok touti mu wol ma marine nationale mu ma wol ay 6h du matin mu ma wol wa centrale téléphonique bu marine nationale té ku monté won garde jour bobu ci centrale téléphonique bi mu ngi tuddu wuri Diallo mo monté won garde jour bobu wuri Diallo jël téléphone bi nama birama manako wuri munama koko manako birama sava manako sava wuri munama lan la won manako jola mo kep passe mo officier de permanence bi officier de permanence wax ak man nama lan la manako jola mo kep munama jola mo kep manako waw manako ana radio bi moy ku don ki don am communiquer ak bateau bi non mom moy communiquer ak bateau bi pour di joxe fu bateau bi nek rek warna day joxe position bi fek radio bi mom bi bateau bi joge caravane radio bi nelawna ki don communiquer ak bateau bi nelawna ñu passe mo officier de permanence bi mu passe ma après mu na ma xaral sañ ma passe commandant combo jamono yoy mom mo nekkon le chef d'état major de la marine munema ñun duyo birama lan la manako jola kepuna limu ñëk wax way sama nday fuma jëm le commandant combo munema manako ñëpp dé nañu man tamit bobu jaxlé na manako ñëpp dé nañu munema birama ñëpp dé nañu manako waw munema xaaral ma yara communication bi xam nga di waxtaan ak autorité sénégalaise di waxtaan ak ñom di len wax position biñu nek ak li am nonu lañ japp yoon ba egg Dakar
biñu éggé Dakar Marine Nationale Ibader Thiam mo ñew comme autorité mom mo ñew jël suñu bi mu ñewé mané duma nuyu Ibader Thiam man mako wax Birama Diop mané duma ko nuyu gaay na ma non mané ko duma ko nuyu ndax ñun ñi ngi kep 22h30 ba 6h du matin ba out suñu moyen bop pour ñew Dakar té autorité yi ñom ñep ngi nalaw ken faalé wuñu ci lañ ma jël sapeur pompier garé san ambulance ñu né mëna dugg ci ambulance ma leen duma dugg ci ambulance bi kiko yoré won muy kay nak jonn sapeur pompier bob kay nak jonn la tuddu xamna ko xamna ma mëna ma no Birama duggal ma nako duma dugg mais lutax nga né do dugg Birama non duma dugg xam lan dama mer ndax lo xamné bato bo xamné ñu la 580 personnes lay jël yow nga duggal 2000 quelques personnes xam nga ba paré surveiller wo bateau bi ñun ñi ngi nek ci biir geej gi radio bi di nalaw autorité yeb di nalaw ndax tay bateau jola bi mu keppo automatiquement bu radio bi bu woté jola déggu ko waron nañu nek alerte mais radio ba nga nalaw man ma len ye ma len ko wax ma len na jola kepp na lool nak moma mer romane duma nuyu Ibader Thiam ñu ne ma nuyu ko amul problème autorité la et puis ça mak la ça morom pap la affaire yoy mo nuyu ko Ibader Thiam lim ma wax laaj ma sama tour mako munema amul ben problème dina la bo joge hôpital dina la yob directement ci Ablaye Wade moy suñu ex président munema na la fa yob maneko d'accord mo nuyu ko dugg ci auto sapeur pompier bi bima duggé yamar ñu jubal principal ñu dem principal defal ñu téy ñu defal ñu analyse affaire yoy piqûre mo nelaw bima yéwaté ci chambre yi la yéw après Abdoulaye Wade difa ñew pour rendre ñu visite un colonel de l'armée ñew suba tel fekk sima man la laaj Birama Diop ñu ne ko mi ngi nala teud mu ñew na ma Birama bu Abdoulaye Wade ñewé xam nga bu ko expliquer dara journaliste yaangi fi bu wax dara ñun buñu paré après di nga dem face à face ak Abdoulaye Wade tête à tête nga wax ko li nga bëgg wax yépp mais bu wax dara un colonel de l'armée sénégalaise mané ko bien mon colonel ma tok ñu may neub ma tek hôpital ba génn bima genn hôpital lima jëk def moy résilier sama contrat bind papier ne len ma bëggone armée bëggatuma ñu ne ma do genné nonu armée ya ci li la ci duggal genné wu la ci té armée bo duggé sahel la nexé nga résilier bo défé ces 2 ans bu jéxé sahel bu nexé def 5 ans bu nexé def 7 ans bu nexé def 10 ans bu nexé def 15 ans mais yakaroni ñom dañu bëggone camoufler vérité bi xamni yow nekkon nga acteur ci biir vérité bobu pour que nit ñi baña xam au juge parce que yang may wax ni bateau bo xamne c'était conçu pour 500 et quelques personnes on mettait 2000 est-ce que yakaro ni lolo tax mais effectivement lolo mo tax ndax man dama rousse xam la mom rousse lo ma ngi yakaro ak sénégal yeb di len ko wax lan mom rousse lo ñu jël lu tolok bateau denk ko lu tolok armée sénégalaise denk len ko ñi def trafic la koy tuddé ndax bateau bu def 500 et quelques personnes nga ci duggal 2000 et quelques personnes té yag na jour bobu bateau bi di kepp bateau bi mën na wax fessul won sax non ndax bateau bi da na fess ba nga xamné service contrôle bi duñu mëna contrôler kon moy wané né ay at gaay risque duggal 2000 et quelques personnes mais 2000 et quelques personnes yoy ñi ngi nan le commandant est responsable le commandant n'est responsable de rien ñom ñoo jël seen ay nit mais bi ñen no doon défar bi yi armée ñu la 580 personnes yow ngay jaay 2000 quelques billets diko jaay mais amna lu fa am ay at ñukay def té dafa am lu bari lo xam dafa ma jaaxalon ci bateau bi après dinañu dem ci lan mo tax bateau bi kepp dafa am lu bari lo xamne dafa ma jaaxalon ci bateau bi waaw justement ndax ci fofu la ndaron ñew sax
ñu gis né bato bi mi ngi doxé côté te ken n'a pas crié pour dire attention mais yow d'accord amna surcharge né nañu ben moteur bi fay xama benen moteur bi affaire yu démé non te yow ci ce analyse lolu yépp di ban jangeen nga ci am que pour bato bi ndax moteur yi le bato bi son na bato bi mënu charger luma 2 à 3000 personnes mais yow loñu ci mëna wax aspirant xam nga bato bi bato buñ koy défar ki défar bato ba indi ko bato dafa am ay emplacement garage bo xamni ñu né auto yi fi lañuy nek auto bu nek dafa am emplacement fi place camion la fi place auto bu ndaw la fi place moto la fi place li la ay bagage mais bato bi dañ doon jël auto yi manque de sérieux bu amone ci bato bi dañ doon jël auto yi dafal len tanc len comme boîte sardine tanc len par choc contre par choc pour mëna gagner xaliss bu bari comme buñ la né bato bi 7 auto lay jël yow nga mëna duggal 20 auto ndax emplacement auto yi buñu tégué auto buñ ñëwé garé day garé xëc frein à main bi bu xëcé frein à main bi légui ñu défal ko ay cal buñ ko défalé ay cal ba paré ñu sangalé auto bi ñu tak auto bi dañ koy tak ba nga xamné bu bato bi tangé bu bato bi dëngé auto bi du bouger légui nak ak mafia bobu ñu doon def mafia la koy tuddé talu ñu tak auto yi ndax buñ ko také auto bu nek ak emplacement am la dañ jël auto yi takalé len bato bi ndax ben bato bi ñaari moteur la am mais bato ya gëna daw ak ben moteur am ñaari moteur ben moteur bi par muy daw ak ben moteur lool du ci dara bato bi luko kep moy ken takul won bagage ma jëm ci panier yi dafa am ay casier ñu duggal panier yi moy damu mango yek mad yek duty yek gejj yek lepp dafa am fuñ koy duggal buñ ko duggalé ba paré dañuy jël filet tiax lañuy jël mur lepp nga xamné bu bato bi dëngé dara du fekki morom mom mais auto yu bari yoy ñu jëlon duwol ko ci bir panier yek jëpp ñu jël ko takku ñu dara bato bi dëng panier yi ak auto yi fekkante bato bi culbuté bato jola bor la ni la def dafa daw di daw ni rek kep ni ndax batalo jola ken mu ko faté c'est resté dans l'histoire du Sénégal et je dirais dans l'histoire du monde parce que do ay Sénégal rek ñoo ci nekkon amono ci ay domou yenen xet yu bare tay mu nek jour de vérité je dirais une émission spéciale pour un événement je dirais spécial kon tay ji suñu tek ay pas de responsabilité tay mais yomb na ndax lepp ndax commandant bi déna jara déna commandant jara déna capitaine Sissoko déna ñu jël responsabilité bi yépp nek le commandant ak capitaine bi ñom ñoy responsable mais mënul lek ndax commandant bi jaayul biye commandant bi dañ ko na bato bi fess na ñi jaay biye ñi ci bureau yi di jaay biye armée ñoo défar sen ay biye ñoo défar sen ay lepp jox ko ñi nek ci bureau yi di jaay gaay jaay ñoo ñu jaay 2000 et quelques biye te bato bi na ron jël 500 et quelques personnes ñu jaay 2000 et quelques biye commandant bi bureau bu heure bu joté ñu nek ci bureau yi responsable bureau bi da fay ñew ne ko heure bu jotna commandant bi mais yakaro que le ministre de l'armée parce qu'en fait khalis bobu jëron jey dafa am fu mu jëm amna fu mu jëm mais khalis bobu dafa mo mësa laaj suñu ay kilifa armée man len rek la bëgg ngeen wax ma ngeen léral ma wala ngeen léral ko Sénégal moy khalis bobu ñu don jaay ay at khalis bobu fa lañ ko don duggal mais ken nanguuma tontu amul ben autorité militaire buma nangou tontu ci lolou xam nga la lañ doon basé wu dafa may dépression dafa dof xam nga bu len ko ki mais yow mi xam ni tu détenais beaucoup de vérité defena gay yi bay wuñ la ndax lula tax guéné Sénégal lula tax tay immigrer au niveau de l'Europe amna lutax lolou lan la waw lutax ma immigrer Europe armée dañ ma commencé won sonal bay commencé sonal sama famille ndax nenañu
na nopi mais amna lu bari luñ ma proposer poste yu bari proposer nañ mako kan ma lako proposer ay autorité nopi bul wax fo bëgg ñu affecter la ci monde bi nañ la fa affecter lo bëgg ci xaliss nañ la ko jox mais nopi bul wax mais yamar ñepp bëgg xaliss dama am famille am lepp mais dafa am lo xamné buma ko défé tay buñ ma joxone ay milliards buma teudé duma nalaw ndax man dama xalat né yalla man may avocat ñi nek tay ci souci bir bateau bi tay man ma len di waxal yamar ñu né ma duma patriote samaay chef militaire ñu né li secret d'état la man len du secret d'état dafa ñu don fatch far ndogal am ci ñu né ma secret d'état na nopi li du secret d'état fekke li moy secret d'état nañ ma tecc wala nañ ma ray wala nañ ma def lenen yamar ñu nek ci lone man ak ñom yeen say damay xawa ñew dekona sax ñu jël mu yob mo hôpital psychiatrie ci dofi waaw mais way commencé wat na yëngatu yobul len ko mo dañé hôpital def sama séjour bu normal am ben médecin muy médecin tabara sama médecin moy médecin tamou nek psychiatrie yeureum ñu buma ñëwé mu ñuy traiter bu baax dama bëgg kon nak mbokk yi c'est l'émotion parce que si tu penses à ces gens à des milliers de personnes des milliers d'enfants des gens qui étaient l'espoir du Sénégal des étudiants des mamans, des papas qui sont partis par des comportements qui ne sont pas dignes d'un pays rawatina d'un pays comme le Sénégal avec beaucoup de magouilles qui se sont passées lu bari jaar na ci bir bateau bi de ngeen ko ay billets yu xamni de 500 lañu waron def di ci def 2000 ba ñu bari tay dem nañu et il a eu ce courage d'être leur porte-parole aujourd'hui ndax dik nañ ko alal yu bari dem nañu ba diko jema fat dem nañu ba sonal ko au niveau du Sénégal mu genn rew ma ñew fi waaw yamar ci fat bobu ngay wax ndax militaire la te xamna luñu capable dina wax tay dina wax ak Sénégalais yeb tay sama xol jeexna ma ngi jéggul bu féké waxna lu dépassé mais dafa nek tay dafa nek ben moment bo xamné il faut ko mo wax lettre ouverte lay def bindna président tontuma bindna ministre des forces armées tontuma kep ko xamné bindna ko amul kenn kuma tontu mais tay dina taxaw ak monde bi wax ak ñom fepp sénégalais nek ne ma deglo xel bañ ma deglo xol sama keur gendarmerie ñew na sama keur dima wër ñew nañ sama koñ dima wër lima ci gëna metti moy ndax man sama papa yaruma sama jëkuru tante moma yar muy Mohamedou Diarra Sey mom ak met Babacar Sey biñu fat ño bok nday ak bay imaginer ñu ñew sama keur sama keur nijaay gendarmerie ñew fa di ma set di wax ay propos yo xamne ken xamul nu mu deme ñew laaj ma ana birama ñu leen birama nekk fi sama ben cousine na leen yeen lañ koy laaj ñu ne ko an mu ne an sen papa ñu ne ko suñu papa gañu na gendarmerie han am ben gendarme bu taxaw ne ko sen papa gañul met Babacar Sey mo gañu sama cousine bobu ne leen met Babacar Sey biñu ray ndax jour bobu yalla moñu sutural ba jour bobu gor nekulon ci keur gi ndax tay bu fa ay domam nekkon
dina démé nenen ñu menacé wa kër ga génn kër ga jubal ci chef de quartier bi chef de quartier bi sikab rudis ñu jubali kër chef de quartier bi dem xawmu luñ fa wax chef de quartier bi tontu wulen ñu may wër dima wër xam nga jamil yamar xam la la doon bañ gis nga moma yu bima jappone toroxol ma ndax dama fekke gis nga torture yu ñuy wax gaay di torturer nit ñi policiers yi gendarmes yi militaires di japp ay nit di len torturer mais ñu bari dañu xamul mais militaire day torturer morom militaire am lutax ma ron daw dama mësa fekke ben événement bo xamne ba légui mi sam bop ñu jël ben soldat duko duggal prison pour torturer ko ñu takko ko ñaar lañu won ki dé duma tuddu turum mais keneen ki dina tuddu turum ndaw ñaari soldat yi mais nak nga mëna imaginer pour torturer ni tak loxoy tak tanki sol ko mbous kenn ki dé kenn ki xam torture dafa am ci bir armée man nak buñ ma japon kérok ma ngi sétane dina ngén bal ma publicité TFM ñu woné ben boy buñu torturer boy bi limu doon wax yépp ñu woné ko télé yak yaram bi yépp mais les hommes de tenue dañu fogné torture ci formation bi la bok mais nit dang koy jox ceureum yamar dang koy respecter dima wër ñu ma joxone logement de fonction liberté 6 lañ ma joxone logement de fonction ndax bima nekké armée logement de fonction la yorawon ñamétuma dugg sama bir kër ñu yoni gendarmerie ñew sama kër la sécurité militaire ñew sama kër ñu dajji sama kër ay dos ay document lañ fa bëggone jël ñu dajji sama kër jël sama bagage yépp sanni biñ ko sanné dem amna fuñ ko denc quand le clerc ñu wax mako ma ñew bima ñewé ma dem djubali quand le clerc moy chef de corps asfa muy commandant sila damay tudd ay tour han ndax duma né bugguma damay tudd ay tour ma ñew gis commandant sila mané ko dama bëgg xam lan mo tax ñu dajji sama kër munema commandant ahmadou sow bu marine nationale mo joxe ordre pour ñu dajji sa kër né nañ tuné plus militaire kassé nañ la deuxième classe dak nañ la té man officier marinier subalterne la won second maître munema kassé nañ la deuxième classe dak nañ la armée mo joxe ordre pour ñu dajji sa kër manako ah bon muné waw mané d'accord té jamono yoy malay wax tok na 5 ans ñu dag sama salaire mais nit kuy dudd am jabar am dom am pap am yaay am ay mbokk buñu daggé salaire am lo du torture dag sama salaire faalé wul malen may demal sama bop ñu dajji sama kër jël sama ay bagage jël sama ay lepp faalé wul malen yamar koku ñoo ñu ñuy torturer militaire yi lool la bañon ñu def ma ndax buñ ma defal dootuma mëna jëriñ sama mbop dama fekk ñu jël nit tak ko soldat rayul satchul fenul ñu tak loxoy tak tanki sol ko mbous soldat bi du wéku ñaar ba kenn dé ba sedd ñu jël ay mbokam duma tuddu turum nak ndax buma tuddé turum mëna indi li mais tay kuma wowon buma jissu wowon dina né ni la tuddu tel dëkk bi la dëkk ñu jël mort naturel dougal ci caisse dougal ci avion yonne sen wa keur kenen ki Abdourahman Ndaw ci la daw baye armée actuellement mi ngi Suisse dañ lay japp buñ ma jappone moment yoy dañ ma def lo xamne kon heure bi est ce que dina tala wax ndax dafa am yu bari yo xamne dafa am ci bir armée bi dafa am yu bari yo xamne dafa am ño xamne buñu takke gratte fokk ne yalla ñoy yalla lu leen neex lañuy def lu leen neex lañuy def lu leen neex lañuy wax di torturer nit ñi leen def yoy man nak loolu la xamone dem ñu dajji sama kër jël sama bagage té na la wax dara bateau bi mo waxat la ben lo xamné ci bateau bi la nekkon mais bateau bi dafa am ne dire pas mo yor communication armée dire pas na wax sénégalais yi lan mo tax bateau bi mais bateau bi amone détachement gendarmerie
amone détachement sécurité militaire ñom ñep ñi ngi won ci bateau bi xamne bateau bi 580 personnes lay gël ñu ci duggal 2000 gendarmerie waxul sécurité militaire waxul marine armée waxul amna nu mu démé détachement gendarmerie mi ngi won ci bir détachement sécurité militaire ñi ngi won ci bir bateau bi ak ñun équipage bateau bi ñi ngi won ci bir bateau bu jël nga ci duggal chaque jour 2000 et quelques. Tay affaire yi mais wa dire pas tay buñu défé buñu amé ben perk de magistral ben action buñu japp japp drop ñu génn sen ay radio fu nek ñu taxaw fa di wax mais affaire bateau ba légg ñom waxu ñu ci nañu léral Sénégal liñ xaliss biñ doon xaliss bi bateau bi doon lek fa lañ kal bad code liñ ko doon duggal nañu léral Sénégal pour land bateau bi 580 personnes nek ci war ko jël ñu ci duggal 2000 et quelques personnes ba paré li gëna doy war moy bi bateau bi kepo le général Gay mo doon chef d'état major général des armées Gay ñu récompenser ko yobuko Nations Unies mu ray 2000 et quelques personnes ñu récompenser ko yobuko Nations Unies commandant combo ñu récompenser ko yobuko Brésil té mu nekkon chef d'état major marine man may wax ñu ne ma duma patriote secret d'état lay wax mais secret d'état moy satch moy defal li doko def ndax yow am nga ay galon am nga ay li mais dama lay wax ben affaire nañ na fatali sénégalais né amna ben jour bureau Karim Wad don tak Dakar yeen ngoy fatali mais alerte bi gaay def y avait la marine française sapeurs pompiers police armée ñepp ñew pour ben bureau buy tak rek bato jola kepp ndax amul doomu ministre amul ministre amul doomu président amul doomu député amul kenn ñepp ay bado lo lañ ñu ne lañ leen bayyi te yamar mo wax la fi jola nek xotul jola fi mu xep xotul mi ngi nek 15 à 20 de 15 à 25 mètres fofu la ki bi nek fofu la jola nek jola xotul da ngi ay bato yo am ay centaines de mètres lañuy nek ñu leen genné té bato jola fi mu nek xotul lutax mënu ñu ko genné mais buñ ko genné ndax buñ ko genné preuve palpable buñ ko genné té amna leneen lo xamné dina ko wax dafa mu buma jaaxal dama gis né bato jola une semaine avant muy kep yamar ma wax ko tay ñu dégg dañu indi ay féticheur kon dañuy indi ay féticheur ci bir gal gi dañuy indi ay féticheur jour bob man ma nekkon second mètre man ma monté won ci gal gi am kuma wo ci gal gi suñu kilifa yi ne ma birama am ñuy ñew pour ñaan ci gal gi ñaan musulman la dama fogon ñew pour ñaan dañuy ñew wacc kamil wala dañuy def ci goudi mu ne ma am ñuy ñew ñaan ci gal gi man nako ñaan ñu ne ma wa mu ne buñ ñewé nga wo ma jek jek rek gis ay nit ñew wacc auto ñen ñaangi mandi yoré ay deret ay sangara ay yu kenn xamul ma ñew wo kilifa gi manako ñew nañu ma gis kilifa gi wo téy téléphone di wax ñu ma arrêtel bu kenn embarqué ndax guddi lañ doon commencer embarquement bi ñu ne bu kenn embarqué ñu bayyi féticheur yu dugg di tour deret di tour sangara di tak ay jël ay nda am ay affaire yuñ ci def diko tek ci côté ba fima defone sama matériel plongé ñi fa defone ben nda def ci ay drak def ci ay ki ma ñew ma leen mais ñu ne ma no fi la wara nek ma genn sama matériel plongé dam am fenen fu moko tek mais féticheur la lay out ci gal té bobu doon bobu rek man bima nek ci gal gis na ñett yoon ñettel bi ci la gal gi kep xawma est ce que féticheur yi la ndax lutax ma wax ko téro dama sétanon ben émission TFM si ñom deggen nga bal ma ci publicité bi ndax boy wax day lèr may dégg ñuy wax affaire fétiche rek sama xel dem ki féticheur yo ñewon ci gal gi mais ana bateau bi ñu denk armée ak ay fétiche ñew fa di soti ay drak di tak ay nda di tak ay ki di soti ay affaire yu kenn xamul ba ñoo ñu paré ñuy soga embarquer bagage mais dafa doy war Dakar, bateau le Yola, un peu pour le Dakar,
ñane won ci bir tapé nañu aljana ñane won ci bir dem nañu ca yalla singi Ah oui. Et qu'on a que beaucoup de collègues qui viennent suivre cette émission Entretien avec Teji Nine Kak As Birama Diop. Yakarani Tei, le balai Lerna Tei. Tei n'est que émission spéciale, je dirais. Parce que lit diaspora 24 heures ko am ndax télé yu bari top lañ ko ba télé toba bi ñu ñu ba Sénégal ñu ñu pour gis ko pour des interviews am na sax ñuko proposer bind ay livre ci Batelo Diola mais tay mu ne ma dama koy jox télé diaspora bi dama koy jox télé diaspora bi wa kon as ba légui ñu ngi ci mbir mi rek gis nañu tay ba légui ñu ngi won sa parcours mais ba lolu yeb amé kon lolo tax nga daw genn Sénégal da wax daw wa effectivement lolo tax ma daw genn Sénégal ndax dama taxaw ñu néma duma patriote ma wax la sa touti sama parcours armée tamit man bima nekké militaire defna ay mission yo xamné mission buma neexon mënon na bañ ndax ken joxuma moyen ma jox la ben amna ñaari bateau yu mësa kep Dakar Cap Manuel ñuy plonger di genn néwi di plonger di genn newi man ci la for khalis bu bari ci bir bateau bi xana moy bateau napi bateau napi oh d'accord ma for khalis bu bari ci bateau bi mais khalis bobu dama ko yegal joxo suñu commandant bobu ben la ñaarel bi jeule nañ ma fi Sénégal man kenn dong mu am affaire bu doy war Casamance mo won ben militaire Tiandoum dina tout trom sergent Tiandoum bi mu gaño pont njambalan ñu yënn ko mission mu dugg ci galu locho bi kepp mu dé ñu jëlé ma fi yob ma mission Casamance ñu né duma patriote commandant avion bi mi ngi tuddon commandant Birame Diop armée de l'air damay tudd tour moma jël yobuma Casamance mi ngi may togn sax nan ma mais Birame Diop yow kel ñu talal avion ma dem wacc Ziguinchor gaay tal yob ma ba pont njambalan ma wacc fekk amon na kou fa taxawone nelen nit ki lab du feñ geej courant ba nga yeungatu te pont njambalan lepp ngi fa jassit yep ngi ci dakh gi ma ñew man kenn te plonger toujours par binôme la wara plonger moy par ñaar man kenn lañ yob ma dam pont njambalan gis courant bi di daw ndox mi ñul ko ben serigne nelen ki du genn ki lab ni du genn suñu commandant ñew seug ci man dama drama ah gaay neen ki la du genn manako yalla baxna man yalla lay wax waxuma ak nit yalla sutural mo plonger quelques minutes la def genn koor bi ñu ne duma patriote ñettel bi ñop ma mission guinée bissau ma dem guinée bissau am commandant bu marine guinéenne bu lap ay plongeur ne duñu plonger ndax geej gi yeungatuna dakh gi yeungatuna ñu ne duñu plonger ñun ñi ngi doon ñew ak suñu bateau kan mo nekkon suñu commandant bateau muy commandant Matar Samb ay tour la lay wax han commandant Matar Samb ñew jël ma man ak commandant mu wacc lan la ñu ne ko dafa am ku fi lap depuis demb ci goudi officier supérieur mu ñew ne ma drama il paraît dafa am ku fi lap mais plongeur neen ken mënuñu dugg geej gi dafa yëngatu mané commandant bayil ma mënuma ak geej gi nu melni mané ko bayima dem yalla baxna plonger sept nit ki genn commandant bi kérok porba dafa doon xar ñepp di patu Sénégal
man ma tax ñu né duma patriote ndax depuis des années il vient de parler un patriote quelqu'un qui a refusé ko xamni tay autorité sénégal ci jamono jojja dig nañ ko ay millions yu bari ay poste yu xamni tay su ci nekkon tay dina tedd njabottam tedd mu né lolu nan la koy jëlé luma 2000 à 3000 personnes fatou ma jël sen dret diko lek man ñoñu xamne tay ñu ngi ci suufu geej gi mënatu ñu wax tay mo am part de vérité bo xamne tay wonañ ko genné man mi nekkon officier ci bir bateau bi nekkon le plongeur ci bir bateau bi man mi tay dina wax tay ci sen tour ñom ñep tay ngir neew yoy mëna tedd singi ndiga Birama gis nañu ben moment la justice française est venue amna ay autorités sénégalaises yo xamné dañ leen ciblé won di leen wax ni ils étaient responsables en fait yow no gisé lolu wa mais c'est normal ndax ben jour ma ngi dégg mam major boy man ma ngi avertir ma ngi alerter autorités sénégalaises ma ngi leen alerter à 6h du matin mais mam major boy néna mom ñu ngi ko wax premier ministre néna ñu ngi ko wax xam nga à 9h du matin kon moy woné nak kon armée amna lu mu doon lak 6h du matin lañ ko yek 6h 7h 8h 9h 9h calque mam major boy néna ci lañ ko ci lañ ko sog wax batou jola kepp na kon amna lu fa amone amna luñ doon neub affaire bi man yamar limay wax justice sénégalaise ak képp ko xamné da nga xamné ëlëk nañu gas bamu xoot duggal la ci nañu and ak gëm def lo xamné moy yoon ndax jël ay jooni nit jek jek rek bateau bi kepp na le commandant est responsable jeexna tay ji su amone benen bateau tay yow loy wax commandant bobu ndax tay bateau jola bu yewon nit ñi yenn auto yi surcharge dot ñuko defati mais ba légui sénégal xam nga nit ñangi def lu neex ci auto yi auto yaangi daw lu neex di jël lu neex autorité ken waxu ci dara duguñu ci gisoo ben dom ministre buy dugg jaga ñay buy dugg carapit xam nga domu président duñ ko duggu ñom seen auto lañu am nenañu ñi ay pauvre lañu buñu déwé suñu yoon neeku ci mais tay yamar lolou waron na yelu ba da ngay sénégal dem temps passé ma ngi sa ben lak bu amone medina ben dara autorité yeb dawsi ñu nan wa serigne dara bi wa serigne ñay ku nekk di am loy wax mais tay buñu doxalon yoon ku fauté ñu sanctionné la mais sénégal da ngay fauté ñu récompenser la mais général gay mais xol luñ ko defal nek chef d'état major général des armées ngay commander armée ñu denk la bateau bi kepp ñu defal la récompenser la yobul les nations unies commandant combo bi nekkon marine nationale ñepp nek fa mu nek chef d'état major de la marine ñu yobou ko brésil récompenser ko man birama diop ñu bëgg ma toroxol néma nopi duma nopi yamar aspiramo ndax ne nga depuis sénégal ba nga nekké sénégal ñu la doon top est-ce que top bobu dem na ba yexi fi ci bir europe way man xawma exi na xawma exi wul mais amna ben jour may jël sama auto fekk dama doon waja dem paris dem bay dugg sama auto ma gis ben way bu ndjol mi ngi sol jaketu cuir bu marron ak ay vert ray bande ma ñew mu ne ma aspirama ma taxaw tey sama tiabi ak sama valisette mu ne ma mais yow do bayyi gaay sonal nga len ma ne ko yan nga la sonal mu ne ma no ci internet bi la ko gis ma ne ko ci internet bi mu ne waaw mu ne ma mais do jema négocier ak ñom ma ne ko mais kan lay waxal mu ne ma ah bon bo gisee koy waxal ma ne ko waaw
mané buma gisé kumay waxal kay waxal ak mom mais ñi may wo ñep xawma ci kenn munema amul problème ci ngon si ay nit woma kon moy wone na koku dañ ko yoni won ci man fi ci europe may garé dem bay dugg sa moto si la dem police and ak sama avocat ndax tamit ma ngi gërem wa europe ñu bari duma tuddu tour nak ndax bima né ciëp dañ mutal ay avocat utal ma lu bari si la dem gis sama avocat ma wax ñu and police ñu porter plainte contre x depuis koku dal bimu ubbé buntu bobu dal néma bo waxé si la nit ñi commencé wo direct la fi di wax fi mais top bobu amna yamar dafa am lu ñaaw dafa am lu ñaaw famille sama famille mu am kenn ko xamne dañ ko mësa japp muy met babacar sey fétal ko ba légui kenn xamul kan la man fréram yarma mohamadou diara sey gendarmerie ñew kër ga difa def boucan seen xel day ñaaw sama mokkit dama don taxaw sama tanti nan ma gis nga ni ñu def pa mbay non lañ lay def mo la ëppone doole mo la ëppone xam xam mo la ëppone lepp nek sa pap ni lañ ko def moytu motax mo ron taw te moma yoy buñ ma jappone nañ ma def lo xamne tay duma talanet mais Aspirama est un homme très courageux et depuis ba muy défendre lolu ba légui mi ngi ci mais tay nan nga gisé tay association yi jog tay di wax dañuy xéxal la jola dem nañu ñom ba seen biir sax ay problème d'intérêt posé wu ba ñam ay problème Yamar xam nga Sénégal fu xaliss genn rek mu bari ay chef mais association yi amna ci association yu bari yo xamne sen bop lañ fa nekkal man gis na ño xamne fi Europe ñew nañu Espagne dañ doon diriger ay association fexé nañu ba out kayit dugg ci Europe gis na kenn ko xamne dafa doon diriger association mi ngi Paris sen bop lañ fa nekkalon mais bu fekkentene yalla mo tax ngay jog yalla mo tax ngay wax na nga xol ñu nekk ci souf ñepp ay doomu badaloñ amu ci kenn ko tay ku amone do jël bateau bi avion ngay jël wala nga tal auto dem Casamance mais commerçant yi xam nga ñepp nekkon ci bateau bi ñu surcharger bateau bi def lu leen neex association yi ñi di lek xaalisu nit ñi ñi dem fele di woné ay nit nan dañoo sonn rescapé dañoo sonn ñi amna famille sonn ñu leen di jox ay xaaliss ñu koy lek mais yalla naka poussen ko biñu lek yeb yalla na doon poson sen bir man nak fofu la doon bañ yamar côté bobu la doon bañ amul luñu mëni waxul da nga dof de nga li yow amo sa famille amul lutax nangu wo jël li ku yalla taccu ben yoon manako yalla ben yoon lay taccu nit ben jour yamar da fam lu ma waxat la dara gis nga ci affaireu magouy bobu ñu doon def amna ben officier de la marine un officier de la marine nationale bo xamné dafa jëlon denrée alimentaire armée dem diko jaay marché ben officier bu armée de l'air ñu may dégg officier de la marine lieutenant moy jël denrée alimentaire bu marine nationale bu gaay waron lek dem diko jaay ci marché ben capitaine bu armée de l'air gis chauffeur bi muy gis ko ci bir marché bi mu arrêté ko laaj ko chauffeur bi ne ko dañ ma yoni li ak li mu wo gendarmerie ñew ñu japp chauffeur bi jël dans chauffeur bi militaire la lieutenant bi dafa yoni chauffeur bi pour mu dem jaayel ko dans ray li militaire na ron lek biñ ko jappé lieutenant bi mu am problème ak justice militaire ñu affecté ko Casamance sanctionné ko affecté ko Casamance légui nak bi bateau bi di ñew mu amone procès pour ñew ak justice militaire bateau bi kepp farmu bok ci rescapé yi ñi sauvé légui ñu xamné amone na ay antécédents yo xamné ñu ko doon affaire de vol ñu mom lañu jël présenter ko Abdoulaye Wade officier ñoo def lool ñoo manigancé lool jël lieutenant bob présenter ko Abdoulaye Wade ne ko ki mo alerter ki mo sauvé ki mo def li wax ko lu bari Abdoulaye Wade nomé ko takal ko ay médailles defal ko nek nomé ko capitaine
lolu té dara du ci deug dara du ci deug té lolu armée moko def ndax officier la won officier yi diko am ñukoy neub waaw mais comme yow jëm nañ la nopilo jëm nañ la proposer lepp xeyna lolu motax ndax comme yow dafa am lo gëmon modi rek ce bëtt yëp yang ko tégon ci ni xamné faatu dañu xamné ëlëk di nga wuy ji sa borom xamné ëlëk di nga jakkalok sa borom ëlëk di nga layok sa borom rawatina nara layok luma 2000 personnes sa dignité gogou xamna mo lo sauvé ndax koku dafa fatini adina leppay jeex yow nak ci tanki ngi don dox tay mom nga nek ba legui dara gennewla ci té so xolé yokuté dong la ndax yalla nenañu na fenn reey lol nañ ma jéggal ci waxin wi deug touti nek ab marto bu ndaw mais tôt ou tard deug rek ay deug kon aspirama tay gissagnou ben gissagnou conviction d'une personne nit ko deug nit ko xamni tay deug gogou jaral nako tay mu gaday nit ko xamné beggon nañu fat bakanam nit ko xamné tay jëlon nañu miñoy yu bari joxo ne ko xolal dekk bu la nañu affecté la fa mais lolou yep nga de dedet sañu mako ndax yare wuñ ma ca lola té tam ma ngi bayyi xel moy 2000 personnes yi xamné fat nañ ci bir té man ma nekkon témoy ci bir bato bi gis len tay wara wax dekk bi ba paré di ci indi ay cadeau yo xamné du dekk yamar doguma la dañuy bind 2000 personnes ñi bind 1800 personnes mais amul kenn ku mëna taxaw ci bateau bi né la bateau bi 2000 personnes la défon amul ñi ñon jaay bi la kenn xamul ñaat nit ta nekkon ci bateau bi kenn mëna la wax né la 2000 personnes da da ngay gis pour te dire dil biñ doon def moy da ngay gis fauteuil yi da ngay gis ben fauteuil ñu jaay ko 2 personnes xam nga restaurant table yi kenn duko jaay légui dañuy jël ben fauteuil ñu jaay ko 2 personnes légi yow bo démé ba bateau bi di commencé dem nga ñëw nañu way numéro bi la yoré ki né la numéro bi la yoré ñu né la bon comme que ni la amul problème légui yow démal nga tok restaurant kon fauteuil bi jaay nañ ko 2 personnes légui signon dañ leen dañuy arrangé né len wa comme yow légui ni la wa ki mo gëna nek mak bayiko mu tok fi yow allez démal nga tok restaurant niñ doon manipuler xaliss bi té na la wax commandant bu yéek marine sa homme de confiance ngay jël def ko mu nek commissaire bateau bi mais commissaire affaireu khalis fuñ ko tuddi ci armée wa intendance ñom ñoy gérer lolu muy matériel muy khalis trésorier yoyep intendance mo koy gérer mais commandant marine moy cet homme de confiance am mën na nek mécanicien mën na nek manœuvrier moy dawal katu gal mën na nek maître d'hôtel mën na don lu nek mais da ngay jël sa homme de confiance nga joxo ne ko yow ya may gérer xaliss bi yaay sama beut yaay sama nop waaw kay yaay sama poste yaay sama trésor non lañ doon dawalé xaliss bu bari duguna fa mu ñu sénégal dañu taxaw mais du jour bobu jola yag na jël 2000 quelque personnes dafa doon dem ba nga xamné service contrôle duñu mëna contrôler ndax nit ñu bari waaw ndax man ma ngi rappeler pour deugal rek li ngay wax ci ay jamono amone ben film bu mëna def Borou Casamance baba ñibi ci jël Batelo Diola mais même ci escalier yi amone ay escalier yi xamne mom nga ro wacc dem togi ci photo yi escalier amna ay nit ñi ci togon lolu man gis na ko séré na ko moy ngir deugal sa wax rek kon nak mbokk yi comme bo légui rek yeen nga suuf seen émission tay spécial entretien avec di Aspirama un membre de l'équipage un officier ko xamne plongeur la won fasiyene tok jakarlok askan wi fasiyene tok tay leral lu neub won tay ndax deug lu mu yag yag deug day gëna te tay deug gëna na tay ndax dafa am ben journal weekend buma gennon li yep ma wax ma waxon am lu bari lo xamne waxon nako ci weekend mais xam la lañ ma don wax ay autorité militaire nama legui ma jambal jagne amul droit interroger la ndax da nga febar légi ñun dañu top ma jambal jagne ci li nga fébar mu bëgg la wax lo mais ma jambal jagne man nako fekk ma pour créer ma jambal jagne man ma fekk ma jambal jagne fekk wu ma dem ba birom tok waxtaan ak mom mu ne ma non mu nu ma la gëm li yépp nga wax indil ma ay preuve ma gënël ko lepp photocopier ko sama carte d'identité militaire photocopier ko note bima embarqué djola photocopier ko sama lepp ci lama bolé ak ay journalistes ñu tok ma wax ko li ma koy wax yépp mais imaginer lolu tay ñu ne ma dafa am ben ci télévision buñ ma yobbu
ma wax né li ma wax tayuma ko dama dof sama xel nekul won ci bima koy wax xam nga mais yamar tu trouves ça normal né dañ ma yob ci ben télévision mané waw ma jambal jaj moma top moma li man limay wax waxumako comme di sénégal li politicien di def rek tay ps suba pds gana suba apr wala affaire yoy taxawat ci télévision lolou lañ ma bëggone def lo duma ko nangou sama dom biñu décorer nit ñi sama dom dafa ñëw néma papa manako waw mune yow ya waxon ya alerté manako waw mune ma meki alerté woné nañ ko du yow ya alerté né juro dama tok dama joy ma xamné sama dom wax na ma lo xamné armé def na lu ko neex pour souffel ma mais tay ma gëmeul sama sénégal yépp ñi may dégg ñëpp man birama djop man ma alerté man ma fey de 22h30 à 6h du matin pour alerter les autorités sénégalaises koku ñu lél officier bobu lettre na bobu ñu né mom mo alerté daf amone ay antécédents gaay bëgg ko protéger ci affaire de vol ci lañ dem présenter ko né mo alerté pour djema neub lolou yépp man ma alerté birama djop man ma alerté autorité yi pour wax ak ñom yamar ma ngi lay gëreum di gëreum diaspora 24 ndax li nga ma tay dama def comme niñ ko waxe lettre ouverte la def dama yag bind lettre ku nek bind ken musuma tontu diaspora 24 ñoo fekk ma ba sama kër ma tok ñu ubbi sama xol ma ubbil leen sama xol té ma ngi leen di gëreum di leen sante di gëreum ñepp sama famille sama jabar sama ay dom sama ay xarit di gëreum ñepp kep ku nek sénégalais bu fekente na waxna la lo xamne touché na la ma ngi lay djéggul té xamna sama xolo fess sama xolo djéx ndax sénégal tank mi ngi démé ni xam nga sénégal du dem ndax bo waxé homme de tenue dafa am fuñ leen tek dafa am fuñ leen tek té fo xamne du boruñu leen fa tek da ngay nek marine nationale amna ay homme de tenue yo xamne tay dem nañu retraite mais amna luñu deful dem ba zone sud di jaay gasoil gasoilu armé ñu tek ko fa diko jaay tay retraité nañu ñu leen dougal ñuy liggéeyat amna officier bo xamne ciment koku don jaay gasoil imaginer officier de l'armée ñu lay wowe pompiste lañ ko don wowe bir marine nationale am kenn ko xamne sokosim lañ ko don wowe té ñing ci Sénégal amnañu ay yoon amnañu ay lepp président yo lay waxal bu président Macky Sall ñun dañ la fal dañu am yaakar ci yow xolal fi ngay tek sa ay nit ak mbokam yi xol leen fi ngeen di tek seen ay nit lool la leen di ñaan di jéggul Macky Sall président de la République yo lañ fi tek xolal fi ngay tek ay nit amna ño xam dañ jog pour yaqal la ño xam dañ jog pour yaqal la ñun nak duñ ko nangu bind na la lettre tontu wama motax ma waxe ni ma wax amna ño xam dañ jog pour yaqal la ñun nak duñ ko sétal ñun ño la fal xam nga dañ la fal pour nga liggéeyal mais dañ la fal ñi fal ñeneen ño xamne duñu dara garde mbalit sax waruñu ko def Ñu atena ñane won ci bir dem nañu ci